julli day béréb bu wéetal yàlla da ngay ñaan rek suñu borom doo ñaan sax ci daraja yonent bi sallallahu wala keneen ndax julli déeyaaleeg suñu borom la te foofu xadra ba nga nekk ca xadratu buxtin dara nekku fa lu dul yàlla rek lañ fay doo fa mën a boole yàlla ak dara diggante boobu moom boo dee ñaan da ngay ñaan rek ci màggu yàlla ak tabeem gi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen jàppee ci seen wóob na ngeen farlu ci sàbbaal yàlla bu ngeen këppee seen jën na ngeen farlu ci ñaan di ko waral maanaam phase yi julli yépp ba phase yi jeex phase bu ci nekk dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg te moom la ñu sant jullit bi boo taxawee di jàng alquran na nga teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla li nga xam ne mu ngi jànloog sa baatin bépp sa biir sa xol sa xel sa lépp mu ngi jànloog moom mel ne yaa ngi taxaw ci kanamam yawmal qiyaam alquran di ngay jàng dañu wax ne teewlu dafa am ay xeet bi ci gën mooy sa xel ñii dañuy nattale ne ñu ngi taxaw ci kanamu yàlla ñii dañuy nattale ne ñu nga ca xadra ba ñu leen yàlla tiime ñu teewlu ko waaye li gën nga xam ne moo dul faatal li xarab ci julli mooy alxuraan ji ngay jàng sa xel ne ci li ngay jàng nga def ci sa xel mooy teewlu gi gën dafa am ci ulamaaw andi tasawuf koo xam ne dafa ne man day ba tey mën a gumaa të jax-jaxal ci julli maanaam sama xel di dem ci bu may julli ci leneen ñu laaj ko ne ko ci mbiri àdduna mu ne la xawla yàlla tere julli sama xel dem ci àdduna loolu kay ñu wàññi sama daraja lu toll ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal maanaam li sama xel dem kaay mooy sama xel mooy dem ci sama digg ak sama borom sama taxawaay bu ma taxaw ci kanamam ba sama xel du ñàkk a nekk ci julli gi bu ñu ko waxee imaam al-Xasaali ne diw de gis nga seytaane kenn ku nekk ak fam lay fexeele ki nga xam ne xam ne mënu seytaane xam ne mënu ko fexeel ba yóbbu xelam ci adduna ci waxtu julleem muy fexe ba yóbbu xelam feneen foo xam ne li mu fi xelam waroon a dem a gën ci moom maanaam li xelam waroon a dem ci alxuraan ji muy jàng ak li muy wax buy julli mu seytaane fexe ba jëlee foofu xelam yóbbu ko ci màggu suñu borom gi ak ragal gi muy ragal suñu borom ak li loolu baax mu xam ne mënu ko yóbbu ci lu bon mu yóbbu ko ci loo xam ne dana baax waaye li mu doon defa ko gën a baax maanaam li mu waroon defa ko gën a baax am ci awliya yi ñu ko dégg ne diw de loolu ko yàlla defal ñun defaluñu ko nga xam ne kon boo taxawee li ngay jàng na ci sa xel nekk ndax sa xel nekk ci li ngay jànge ni ko Abdullah ibn Abbas waxee ak Imam al-Ghazali soo jàppee say wóom ni ngay sàbbaa foofu yaa ngi fas sellu suñu borom gi ak màggam gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi boo këppee sa jënat yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi boo këppee sa jënat yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi di ko ñaan ndax foofu nga gën a jege su ko suñu borom joxe julli benn jaam jëmu fa benn jaam nekku fa loolu moo tax julli di li gën a wéetal yàlla mooy li boole jaam bi ak boromam liy fab xolu jaam bi sësale ko ca xadra ba ndax nit ki bu kàbbaree wax nañ ko ba tàyyi signé na mu ne ko signé contrat ak suñu borom ne ko ba ci samay noo ak sama xel ak sama nopp ak sama lamiñ ak sama lépp yaa ko ci yow la jublu sañu maa xalaat leneen sañu maa wax leneen sañu maa dégg leneen sañu maa def leneen dara kon sa lépp inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan suñu borom léegi nga lépp léegi yaa ngi mel ne yaa nga ci xadra ba li ngay wax ak moom nag mooy alquran ji ngay jàng na ci sa xel nekk waaye waxtu woo xamee ne yaa ngi kabbar yaa ngi sujjóot di ñaan bu sa xel dem ci leneen lu dul yàlla bu sa xel dem ci daraja yi kenn di ca ñaan wala ndax yaa ngi jaamu yàlla bi nga fasanteeg yàlla bi nga signé contrat ak yàlla ne koy ci fii ba bu may sëlmal lépp ci yow la war ngaa fàtte lépp kon lu dul yàlla ba génn ci julli gi ba noppi nag mooy ñaan waaye doo ko biral waaye doo ko wax ci sa xel da nga koy wax ndànk ni ngay sabbaa ni ngay waxee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ak ni ngay waxee subhaana rabbiyal ala allahumma ighfir li noonu nga koy waxee. da ngay taxawal julli nga taxaw nga teewlu muy lay yor ci bàmmeel ba suul na dem nga ne fay liggéey nit ñi dellu ci seen i soxla di gën a ko dikk yow nga ne fay liggéey rek te doo ko jóg ëpp ba taxaw léegi nag fekk lu dul la nga defoon boo génnee soo loolu ak
taxaw bi ngay taxaw ci kanamu yàlla di laaj lépp loo defoon julli bi xëy na dana baax ndax da nga am tuuti njàqare da nga déglu sa xol bu teew rek mooy njëriñ ci julli fàttali yàlla di ngay jëriñ ndax taxawaay bi ngay taxaw da ngay seede na yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla nga di ko màggal yëpp màggal alquran bi ngay jàng li loolu danay wax yàlla ci bopp na nga di ci barkeelu di ko déglu di ci waaw bu mag soo tëggee lunkulu da ngay wan ne incliné nga ci kanam màggu yàlla gi jàpp sa yóbbu di ko sàbbaal wala nga damm nga sa jëf ji sa jëmm ji damm nga ko yaa ngi toroxlu ngir màggu yàlla ci kanamu yàlla ngay toroxlu moom la moom nga di jaamu doon nga nangu loolu bi nga këppee sa jëf nga xam ne partie bi gën a tedd sa jëmm ji mooy kanam gi moom nga ci gën a fonk nga teg ko ci suuf si ngir wan sa borom ne ko wàcc naa ngir maa ngi teewlu sa màgg bu rëy gi fàttali ko ne ci suuf si nga jël bu julli gi àggee sa xol dana am fu mu jóge dana am fu mu jóge ak fu mu jëm dana am nu mu mel boo ko saxoo juróomi yoon par bis wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi ne kenn ci yéen bu amoon def ci buntu këram juróomi yoon bu xëyee sangu ci wala bu fóot ci juróom yoon ndax dana dese ci ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la demee loolu moo tax ñu ne inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar julli ci teewlu boobu ak yëpp di ngay yëpp màggu suñu borom tabaraka wa taala ak tiit di ngay tiit ak wàcc di ngay wàcc ci la lay raxate ba nga cet moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee jéem ci si jéem boo dëkkee loolu bu yàggee da nga doon julli waaye bu ñu gisee ne ñu ñaari ñëw ci jàkk ji di xuloo wala ñuy xëccoo jiite wala ñuy amee noon wala ñuy jëm fa di waxante dara wala ñu génne fa ne ci leneen joxuñu julli xàqam te kon sàcc nañu julli te sàcc ci julli sàcc ci àll la ko gën a dagal bu yemal xëyaane dañ koy xam bu karaaba ba suñu borom ne jàll doomu aadama ak kachef naa anka rifaaka fabasuru ko yema xadii waaye doomu aadama moom yàlla dundee dindi mu doy waar la waaye jullee ngoog fekkee ne defe nañ ko noonu la julli jëriñ danañ ko jëriñ bu ci def ci xelam ne li kulli jën bin masra sàlle bu nekk am na wéeroo xamul wéeru ci suuf ku ne am nga sa place adduna bi kenn ndoole ñooñu dañ ci yendu rek bàmmeel la ñuy fanaani waaye du fanaan rek bàmmeel la ñuy dëkk néeg bi néegu doomu aadama mooy bàmmeel suuf moo di lalam bi muy tëdd ñettelam mooy sax ñu koy seeñu ñaari waxtaane ndoo bi mooy di munkar ak nakiir munkar ak nakiir nga xam ne ñaari malaaka yoo xam ne neroo nañu neroo woo xam ne malaaka yi sax dañuy muslu yàlla ci ñoom bu ñu gisee seen ñaari nag bët yi ñuy xoolee dañ mel ne melax boobu nga xam ne bu maraxee ngay dafa duggale ci sa bët seen baat bu ñu gëddee day mel ne dënn boobu nga xam ne dafa tàkk nga xam ne bu dañu dafa ci sa kaw la dal daañu la laaj kuy sa boroom daañu la laaj luy sa diine daañu laaj luy sa xibla luy sa tegtal kuy sa yonent lu bari ci ma ne su ko waxtaane lépp kullu maa huwa qarib lépp luy ñëw lu jege soobee yàlla daana ko àggale kon sax waaye doomu aadama mooy biir suuf rendez-vous mooy yóbbal xiyaam ba keroog jaam ñi dajee lu waay defoon di jàlloog moom يوم ترونها تذهب كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الموت في بغتة. bañ jàlloog mbir ma képp ku ëmboon dëgg wuti ndax ci daange ñett jigéen ji am woon doom di ko nàmpal da nga fàtte doom ji dootoo ko tal da ngay jàlloon nit ñi ñuy jàng mel na ñu màndi sàngara te yàlla nee na màndi wuñu de bugal ma rek a tax bu maa wu bi sukaara walakin azaabullah shadid mu ne doomu aadama yi saa yi gën a jege mbirum tiis ñu di gën a jege te nit ñi di ñu dolliku lu dul gën a xel ci adduna duñ dolliku lu dul gën a sori yàlla duñ dolliku lu dul gën a wan gannaaw yàlla duñ dolliku lu dul gën a bëgg po gën a bëgg alal gën a bëgg adduna gën a bëgg bànneexu fii ba mu ne am na ci ñun ñi de ñoo xam ne seen genn wet bu dee woon ba tax ñu sant wet gi ci def tax ñu jàjj mukk du ñu rek ci li ñu nekk mooy borom xol yu dee yi ak borom xol yu wow yi kon dara mënu leen a tiital dara mënu dugg ci seen xol jàmm raw na leen ak texe raw na leen ñu ci musiba lañu musiba rek la ñu jëm ñun la yàlla sàkkal musiba wal iyaasu billah doy na la rek pour nga xam
tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu yàlla gu mu doon fiq daf naan la boo fabee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom du meloom du xetam du cafkaam nga jàppe ko jublu penku kàbbar suturaal sa awra béréb bi nga nekk laab li nga sol laab nga jàng Faatiha ak saar rukkoo ba def ñetti rakka muy timis wala ñaar rakka muy suba wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee def nga li la waroon kenn amatul lu mu lay wax tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaa léegi yàlla la li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi ngay jàpp li tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniya moo leen ko mën a tekkee ci wolof moo di xanaa daal barke wala ngërëm yërëmande yàlla wala ngërëmam wala leeram boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol dana mën a tax leeru yàlla mën a dugg ci xol bi boo taxawee jublu penku kaaba bi nga jublu moo représenté yàlla ci kaw suuf ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli bi nga kàbbaree woon nga ne da ngaa signé ak yàlla contrat diggante bi ba ngay sëlmal moomatoo fu dara loo fu def sàcc nga ci julli fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli ngeen di julli xaalisam wadd nga for ko it gannaaw jëfuloo jëf yu bari walbati koo woon gannaaw penku sa julli wér na boo xooloon loo araam it sa julli wér na lépp loo mën a def ci sa julli wér na tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale fépp fi sa xel génne ci yàlla wala mu génn ci li ngay def rek béréb booba duñ la ko fay ndax neen la kon bi nga xamee ne armal nga yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla yaa ngi déeyaaleeg moom alxuraan ji ngay jàng wax yàlla moo ko njëkk a jàng nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu bi nga ru ko lunk gi nga lunk da nga lunk ci kanamu màggu yàlla gi pour wane ne yow nangul nga yàlla léppam sa njaam mat na te mooy sa borom moom la foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol am na lu muy jëf ci sa xol boo sujjootee itam li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg wane nga ne wàcc nga wane nga ne yaa ngi toroxlu wane nga ne yàlla kat maa ngi lay jox sa xaq ceen na ma ko mëne sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróomi yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet yow yonentu yàlla bi mu ne leen noonu la julli juróom demee day laabal xol ci muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu defe ko nañ ko sante waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kabar xelam di dem ci yeneen ba bu muy sëlmal kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul ndax julli dafa war a indi ragal yàlla ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci yàlla béréb booba du fa am dara kenn du ko fa fay kon faw am na waajtaay mu war a waajo ba lay dugg ci julli gi te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala wa sallam génn na jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ko ñu wax Usmaan ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waa jooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga loolu moo tax wala fi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem gannaaw julli kon déeyaaleeg yàlla la laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli mu des nag wasaawi si seytaane bi maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa buntu bàmmeel war ngay bàyyi xel ci laaj to bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi